wax ju lu bari barki serigne fallu mbacke wax ju lu bari xol len fi xol len kan ngeen xamé fi ki lu 6000 mom mo don mo don influencer sénégalais ak serigne bi dem diko defal ay vidéo nan ko serigne bi yaay walu yalla nga ta xamul seen di xamul dara ko xam na dina ray do maara diko dogote dama bëgg nak yeen ñi nga xam na ngeen abonné ci 6000 problème mi ngeen désabonné ci compte ba mu jeex tak té lepp lu mel wax di ay pen ay katch la ndax ñi baru di nga saaru 6000 ñoy jaxal sénégal man dama né man ay 6000 ak ay ñeneen lu tru sun tour parce que ñi man ñi sama combat ñi man manam ñi taxuñ ma jox ay 6000 duma wax ci ñoom mais ñi ay doomu kharam lañ dinga zar yi bolni bay xel ay genre 6000 yi xaliss ak lañuy jamm ay imbécile lañ da classe exceptionnelle des abonnés les comptam la wax yeen ñep nak kep ko xamne bëgg na sénégal ñoro la liñuy def fambe metti na la rek ah des abonnés ci comptam ndax ñi genre gi ñoo jappal ay serigne ndaw yi nga xamul dara 20 ans nga ay serigne ñu xam nañ sax serigne nga ñaan mais ay ray wax ju du bari barki serigne fallu mbacke wax ju du bari xol leen fi xol leen kan ngeen xamé fi ki lu 6000 mom mo don influencer sénégalais ak serigne bi dem diko defal ay vidéo nan ko serigne bi yaay walu yalla nga ta xamul serigne bi xamul dara ko xam na dina ray do maara diko dogote dama bëgg nak yeen ñi nga xam na ngeen abonné ci 6000 problème mi ngeen désabonné ci compte ba mu jeex tak té lepp lu